Get ready, get ready, get ready. waa père. Malik mon fils. naka suba si yaa ngi toog. togguma de damay dawal vélo. maa ngi nii si kaw télé bi di double oto yi. gisoo ma. waa père yow looy teg nii. xamoo lu may teg nii. yaa ngi ma gis ma toog di féexlu ngaan ma ba xam yaa ngi toog. dof deful la wala tay taylu. mais père jarul ci patu yow tamit. Get ready, get ready. Malik mon fils sa ataaya bi yàgg na de. sànq ba tey nga nekk fii di fuural rek. mel ni jaaykatu may ga. waa père may ma tuuti rek léegi mu pare. xiimal lewal gi ngir yàlla ma reesal ceebu jën gi ma añee. ok père léegi rek. mais def nga si pasti ak naana. waaw waaw def naa ko si. naana ordinaire nga jënd wala mant. non ordinaire mante amul. mais mënoon nga ko wëri Malik. lewal bu am naana mant moo gën a gaaw a reesal ceeb yow tamit. yow da ngay déconné quoi mon fils. mais comme amul naana mant xanaa jënd nga xorom polle. Malik doo ma wuyu. lan la da nga mer. non père meruma sax li nga bëgg yëpp moo mënul nekk. mais loolu yëpp baaxul sax ci sa wér-gi-yaram père. sa safal bu nekk nga bëgg ko def sa caayan bi. T'inquiète pas pour ma santé fiston. Ton père est un sportif. Je fais des kilomètres par jour. parlant de sport xaaral ma gaawal ataaya bi te dañoo am match 17h. match de football. waa doo leen ma jël. lan la Malik la may xoolee. attaquant nga jàkkaarlool de. xam nga kun agero. gàtt saf mën a dugal bii. dama daan dugal ay 10 bii par match. 10 bi ah père loolu football bu njëkk ba la. xaaral ma ñëw xeli léwal man préparer sol équipement gaaw. Malik kon doo deuxième bi xaaral ba ma ñëw. soo reeree ba pare ma dóoral la ko. wax nga dëgg de ngoon sa yaay cere baase lay togg su ma reeree ba pare tëddaalee deuxième bii. mais Malik sa équipement bi rafet na de. yaa ngi mel ni Cristiano Ronaldo. merci père. waaye yéen ak ñanay football sax. père ñu nag susu yi la. lan susu yi nekk marché syndicat di jàmb carotte. waa ñoom la père. hey. demoo Malik duma la bàyyi ngay génn kër gi. waa kii lu muy def nii pourquoi duma dem football yi. Malik susu yi dañuy damaate ay mole yu ngand lañu yor mole pain au lait dañuy jàmb carotte. dañuy jàmb carotte dañuy jàmb carotte dañuy jàmb carotte. fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj